رحمتي والغفور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ثم الصلاة مع السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه الميامين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. مباكي جرنا بي سنتاتي برم بي سبحانه وتعالى جلوات يرانت بي صلى الله عليه وسلم نيوغي نيوات تاي مباكي تسنيوات كورنيك نيوغي حنم كورنيك رمضان ديكو كونتيني تاينك الحمد لله دفع أمون نياري مباك yo xamne dañoo sakkoon ci ñun ñu léral benn mbir lu jëm ci li nga xamne moy lailatul qadr mbokk yo joxon ma benn audio bima ko xolé wala bop bima ko deglo gis ne vraiment amna solo te ñom dañ ma sakkoon ci man mo defaraat ko chambaraat ko gën ko enrichirat après jël sama voix wax ko mais biñu xolé gis nañ ne vraiment ñom niñ ko défé non seulement rafetna amna solo pour garder li nga xamné originalité li nga xamné mom moy audio bi ñu fassiyene rek introduire len après tek li nga mom audio bi ñu dégg li nga xamné loolu la ñu mbokoy présenter lu jëm ci li nga xamné moy lan mom moy importanceu jaamu yalla yi ci fukki fani mujjii rawati na nga deppol ak li nga xamné mom moy lailatul qadr ak jëf yi nga xamné ñom proposer nañ ñuko nga xamné mo nga bayiko ci fatwa bi nga xamné imam makka mahir mom moko joxe nga xamné lu am solo la kon bokk yoy kent ki moy mohammed ndjay ñu gën ko xamé mohammed balmaq kenen ki mo ngi tuddu ousseynou mbatch ay mbokk yu am solo yu bax kon inshallah ñu tétal len li nga xamné mom moy mbir mi ngeen jëm ko deglu ngeen bay xel ci li nga xamné mom la bokk def assalamu alaykum wa rahmatullah alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in ma sha Allah xamna dañuy wax bir mu am solo bo xamne kep ko xamne yaangi wadjal fukki fan yu mujjii nga bay ci xel bu baakha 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 baax waxuma la yaronte bi sallam wax bi mu wax ne ku jëf ben jëf ci wëru koor bi yalla subhanahu wa ta'ala mo lay fayal bopam lolou nek lu bari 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 benen bi dañuy ful ay jëf rawati na fukki fan yu mujjii motax ben borom xam xam yone ben message di wax lu am solo tay imaginer yow ñu ne ko tombe guddig laytul qadr bu la ci yalla nangulé sa jaamu yalla mi ngi melni ku jaamu yalla jooni wër jaamu yalla go xamné yalla jaamu yalla gu yalla nangula jaamu yalla go xamné gu yalla nangula nga xamné jooni wër ñaata at la juroom ñett fukki at ak lu tek benn guddi bobu nga jaamu ci yalla subhanahu wa ta'ala ñu nangul la jaamu yalla bi nga def mo xam lu mu doon mo xam sara xela mo xam ñaar rak la han mo xam jang alquran la ba taxna tay lolou tay yow boko don calculer danaka doko meuna calculer nagn calculer legi ben deureum bo xamne dang ka saraxé ci fukki fan yu mujjii nga xamne da ngay bolé fukki fan yu mujjii yépp chaque jour nga saraxé deureum té xamnañ né laylatul qadr mom ben goudi la legi nak pour tomber ak laylatul qadr sa goudi nga saraxé deureum bobu nga saraxé bu lako yalla nangulé ñaata lay don ci tuyaaba xamnañ né jooni wër yoyu xamnañ né jooni manam jooni wër yoyu mu ngi tolok ak 83 années les 83 années yoyu ak lu top yoyu dañu kay minute par 365 jours ndax xamnañ at bu nek mu ngi nek 365 jours kon daf ñuy jox 38295 jours ñu minute par deureum manam deureum mom moy 5 francs daf ñuy jox 151475 francs kon ku yalla dimbali bisu laytul khadri nga saraxé deureum da fay melni yow da nga taraxé 151475 francs wallahi mbokk juditu xol len lol tay ben deureum bobu nga saraxé ko yalla nangul lako mu tolok 151475 francs wa legui nak ku saraxé 1000 francs nak mbokk judit ku saraxé 1000 francs lay su fekké ni bis bobu da nga saraxé 1000 francs da fay nek 30295000 francs 30295000 francs su fekke dañ ko convertir en ci khalis Allahu akbar bu fekke ndene bokk jurib da nga saraxé 1000 francs day tolok 30295000 francs te yonnte bi sallallahu alayhi wasallam ne nit dana saraxé ben sarax mo xam deureum la sarax yalla da koy tek ci loxo bopum diko yar comme yow mi yar sa molo fas
dafa julli wallahi li yalla subhanahu wa ta'ala waxon ne yalla subhanahu day ful wallahi yalla day ful yalla day ful motax ñu wara gor gorlu def effort buñu mëna def mbokk julli di pour dundal fukki fan yu mujj nañ ko def ndax xamoo ndax fukki fan yu mujj mom mo la déssé ci sa dundu wala dé motax sahaba yi li taxon ñu naan bu wër ko déssé 6 mois dañuy joy di ñaan yalla yalla yegal len ci su wër ko jallé ñuy joy 6 mois di ñaan yalla subhanahu wa ta'ala indi lan len wër ko ñu fekk ko kon yow mi fekk lool gor gor lool ñu bayyi xel kon yow mi saraxé deureum bob wala yow mi saraxé deureum bob gis nga limbi muy toll yow mi saraxé 1000 francs gis nga limbi muy toll bo saraxé lu upp lool nak lu muy toll kon amna chiffre yo xamné sa duñ ko mëna lim légui benen bi moy ñaari rak tay guddiy yoy jappal ni sa guddiy ci fukki fan yu mujjii nga julli ñaari rak pour ñaari rak yoy tombe guddigi laylatul qadr boko julli ñaari rak yoyu ngay julli nonu tay boko calculer ni muy toll nañ ko xol Allahu akbar xam nga na sank neewon nan junni wer yoyu mom mo nek 83 ans leg xam na at bi 365 jours la bu ngeele 83 ans yoyu daal koy multiplier par 365 jours yoyu daal koy multiplier par ñaari rak kon day melni yow bis bobu da nga julli 60590 rak han les 60595 rak ñay rak rek allahu akbar bokku julli lolou amna solo de xol def fa nit dunduna ba faatu te julli wul lu tol non te nak yuñu nangula de te yuñu nangu parce que ñaar rak yoy nga julli day nek yuñu nangu bokku julli li yalla subhanahu wa ta'ala wax mom moy fulal ay jaama wallahi qawlullahi alhaq ta inna allaha la yukhlifu almi'ad kon lol nañ ci baye xel 60000 rak 590 allahu akbar ci ben goudi ci ñaari rak yu yalla nang legi mbok yi xam nañ ne at bi mu ngi nek 365 jours bis bu nek war nga sey julli juroomi yoon kon at bi dang sey julli 1825 rak legi nañu xol lolou legi ñay rak yi nga xamne borom bi subhanahu wa ta'ala daf la ko nangul ci bisu laylatul qadri mu nek 60590 rak legi dañu xol lolou legi ñaat at julli lay doon yo xamne borom bi subhanahu wa ta'ala daf ko nangul nit ki dañuy leg dañuy jël legi kon dañuy jël legi 60590 da do koy diviser par 1825 kon dañuy gis ne dañoo dund 33 ans yu mat seuk yo xamne borom bi subhanahu wa ta'ala daf ñoo nangul suñu julli 33 ans yo xamantene nit ki daf ko julli borom bi subhanahu wa ta'ala nangu sey julli allahu akbar ci ñaar rak kasse ñaar rak kasse bu fekke ñent rak la lu muy tollu han su fekke juroom ben rak la nu muy tollu su fekke juroom ñet su fekke fukk ak ben nga xamne mom la yontu sam daan julli sak guddi nga xamne wéru koor ak du wéru koor mbokk julli di lolou ay tuyaabu yudul jeex la wallahi alazim lolou ay tuyaabu yudul jeex la ko dañu jergol ci fukk fani mujji te wajal ko ci alal wajal ko ci katan wajal ko ci finance wajal ko ci lepp lo xamne day yok say tuyaaba ñun ño joxe yi rek joxe deureum wala joxe na mais amana na yeneen xéetu tuyaaba yo xamne yu am solo la yo xamne kep ku ko def yalla subhanahu wa ta'ala defal tawfiq legi ñu xol legi tay yaronte bi sallallahu alayhi wasallam neena kep ko xamne da nga jang qul huwallahu ahad mi ngi tolok ñettelu xaju alquran ha bi'tibaril maani nga xamne alquran tay buñ ko xajon ñett xaj ben xaj bi danaka ci ay ahkam lay wax ben xaj bi di wax ci ay ci borom bi subhanahu wa ta'ala nga xam day jëm ci borom subhanahu benen bi di wax ci ay atté ha gis nga lenn ci tawhid lenn ci atté ha lenn di wax ci benen mbir kon ñett xaj yoyu danaka ben xaj bi rek ha danaka ben xaj bi mom mo jëm ci borom bi subhanahu wa ta'ala nga xamne mom mo add ci walu tawhid ak yoy benen bi ci walu ay atté julé ak yoy benen bi ci walu tawhid ak yoy tay xolé bu fekkene ni alcorane bi dañ la wax ne ben qul wala wahad bo jang mi ngi tollok ñettelu xaju alcorane kon bo ci jangé ñett yoon mi ngi tollok nga jang ka kon tay danaka guddik laylatul qadri bo mokul dara ci alcorane nga jang qul wala wahad ñett yoon rek
nga bamtu ko ñett yoon jaru ngay son ñett yoon da nga jang ko ñett yoon te boko jangul lepp lool sax mo gën da xaraf bo jang ci alquran yalla bindal na la tuyaab waaw ben aya bu nek bu lako yalla nangulé nga dugg aljana day nek étage ci aljana kul qul wallahu ahad bobu nga xamne mi ngi tollok sulusul quran lool bo ci jangé ñett yoon lu muy toll ci alquran ñu jéma xol loolu limam lu muy toll allah akbar allah akbar allah akbar mbokki li yémina gis ngeen borom bi subhanahu wa ta'ala mu ngi wax nan bisu laylatul qadr da fay mengok 83 ans mbokk yi imaginer 83 ans ñaata fan la mod yow dang koy min pay par 365 jours imaginer nit ki nga multiplier 83 ans par 365 jours yow bis bobu nga wacc ci kamil ta wallahi mbokk yi wacc kamil moy lan nga jang ñet khul khul huwallahu ahad ñet ikhlas mbokk yi nga jang ci bis bobu ñaada kamil lay mengok allah akbar kon dañu gis mbokk am nga 90885 kamil yo wacc ñet ikhlas mu sel nga dal di koy jang bisu laylatul qadr day mengok mbokk nga ko jang 90885 kamil الله اكبر الله اكبر الحمد لله رب العالمين والله لي ني ñun ñoko deggando yow sax bu la nexe yow sama mbokk julit nga jëlal sa bop mbir nga calculer ko sa bop di nga gis lu gëna yémeli li day wone ni diine islam moy diine bo xam da ngay def lu tuti am lu bari danaka ñun suñu jaamu yalla nekul moñu duggal aljana dedet yërmëna yalla moñu duggal aljana wa yërmëna yalla bi sat la pour ñu jaamu yalla subhanahu wa ta'ala mu mën ñoo yërm kon mbokk julit di tay buñ la doon wax ci yermuna yalla numu yaato danaka fi lañuy fanan mais li ni yow boko setanter rek motax borom so doon wax nan afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfalha afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghayri llahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseera bokku julit kon wer koor ngi non weru xewal ngi non di rombu di jall kon won nañ ci gor gor suñu kimta lay katan ha gor gor suñu kepp lay kattan rawati na nak mbokk julit ñu baña fat ñi nga xamne ñom ñoy ñi fat te woron ak ñun daw te amana dewen duñu mëna woro nak ñom kon nañ gor gor lu bu baax kepp ko xamne yalla may na la nga fekk occasion dundu fekke wéru koor motax yalla subhanahu wa ta'ala muné faman shahida minkum shahra falyasum kepp ko xamne wér bi fekk na la fi yaangi wër amo ben problème dina la wor ko ndax wor mo gën wa antasumu khairun lakum neena wor mo gën ci yeen yalla yombal la bëgg ci yeen waye yalla bëggul ci yeen jafel kon bokku julit ñu ngi ñaan lepp lu yalla dexeñ ci wëru koor bi yalla ñu ko yalla defal waye rawati na nak bu ñu wax wëru koor laylatul qadr motax rawati na laylatul qadr lepp lu yalla dexeñ ci guddig laylatul qadr ci ay tuyaaba ci ay xewal ci ay fay yo xam da koy fay yalla nañ yalla deppale laylatul qadr yalla nañ yalla deppale laylatul qadr suñu njaboot yeek yep yalla deppale laylatul qadr bepp julit bo xamne yaang ci kaw suuf di dund yalla subhanahu defal na xewlu laylatul qadr kep ko xamne yaang ci bir suuf xewal yi fekk la fofu ndax yalla subhanahu taala neena salamun hiya hatta madla al fajr borom subhanahu taala neena in a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim inna anzalnahu fi laylatil qadr وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر برام سواتنا جام قد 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 جام بفجر جام bokku julli ji jamm bobu yalla nañ yalla duggal ci biir hadza wa sallallahu ala muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in lepp lu jup ci kaddu gi bokku julli di lu bax lañ beggoon diko ñaan yalla yalla mo def jappandal mu jup waye lepp lu am jumte ci biir kaddu yi ñun ñoo doon jëm ñun ñoo jum shaytan mo moñu tarxis lo wala sunu ñaka am aliwo bu sori moñu tarxis lo kon ñu ngi leen koy jéggelu di jéggelu diko jéggelu yalla yalla nañ yalla subhanahu wa ta'ala boole sunu jumte sunu bax lepp mu def ko ci sunu téré jëf yu bax lolu yomb yalla lay hadza wa sallallahu ala muhammadin wa ala alihi kon alhamdulillah rabbil alamin mbokki gis ngeen ginaaw bi ñu deglo li nga xamne mom la mbokki def
xamna jang ngeen ci comme man ni ma ci jange beng ngeen ci comme man ni ma ci bege ko ñu ñaan borom santala yalla ñala deppele guddi lailatul qadr yalla dimbal ñu suñu ko deppele li mbokki wax ci walu jef ju bax joju imma côté xaliss ñu am ci imma côté joxe dundu ñu am ci wa illa julli ñaar rakay wala bok jang alquran bobu ñu wax kon ci yalla ci yalla dimbalé bañu mën ko depp yalla jappalé ñu vraiment parce que chance la occasion la opportunité la amna ñu ko féké won daw féké wuñ ko ren yalla dimbal nañu féké nañ ko ren kon yalla ñal dimbal ñu mang lepp li nga xamné xéewal la ci li nga xamné mom moy yiw kon assalamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuh.